xam nga
À, đây không à, có con kênh quá commission bi la wa bi la con kênh gay ni nañ reñ nañ ba paré ko la takal la ginaaw ci wala wala waaw ginaaw so gay ni nañ waaw man man waaw ma jité takay yow mi waaw nit ma may yon ko ñu ko ñu gënal ci bi ko ñu wañu fi dark nit ñepp lool lañ wax ñepp tofu ñaw bu ñay golden boy ko fa no do do sax gay ñi ñew lañu wolu pour nga jité ci bu jité wa jone eeg gi yor yor man lañ la moro papa xol yow fo ngou ton yu ay mbass yi ri ci rafet ñu ñoko ay 3 pièces ndax ki bu jité mo may nek imam bi ni ay nay nay ma dopp ci kina bo Allahu akbar mo wax Allahu akbar wa bu wax ta waaw lool la ñu ñu ay yere rafet fa ka gaay waxtan nañ sa khutba ba fere ga nga sa khutba sa khutba wa khutba yo fa ta la ngay khutba bala nit ñi di julli ci la ngay khutba suma ne waxi wa ngi ni waaw rek mara di jop wa afa kan ko ne ma jox la lox ba ma juma di ba ci ba ci wa so la delu wa ka yow la de gol ak rasul ma do lu ka ma sala wa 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 ko do la ma ko bi ci lan ngay ye ci lan ngay ngay ye do adamay ak lo ngay ngeen war kelen yo wa ka ñewal damay wax ni wa jigen ni ci jigen la wa ak jigen ni ma damay nom ci pagne wa fallait que mo nom wa dama tax son nom wa dégg gooli ni yow rek waaw xam nga ñuy joy très bien quel peu di kaki top waaw ay pour ñofu dëg waaw waaj waaw fu fa dégg mu naan waye ko yoon waye ko dégg mu ma wax la waye ko yoon loolu ma déggul ma wax la loolu bu ko xut ba ah xam nga lu tax bu ko xut ba ñoña lañuy waxu du ñu waxu nakar ah dañ ta jor loko yu ñu leen di dool kenn ya dooli wuté na dooli nga fokk dé ah du say door yow seeni door la ah te door yi ñu bëgg na gudd gulal ñu leen koy duma ñoo ko nang wa ñoom ñoko nang bay ma xol daal ne nit mak lu mu nang ñu dekkat dagan na fofu lay jé jël fofu d'accord na première partie donné deuxième partie deuxième bi fan la deuxième ah ma wax ni hmm salib bateli hmm lañ ko fulu ci sen bop waw wa après ndax fekke mako dem ko ya nga ñew ci yow de waw tok sa ne waw jigen ñew waw fekk la waw na ma ngi kit kit ngeen ah kit ngeen bu fekke déplacé wo waw hmm bakal bi 10% waw fekke xalu jigen mo ñew hmm fekk la ko hmm xalu jigen bi amna ah ah ñaari décision lan mais 20% waw waw légi boko deful dara nak la loko djégé wo la loko djigé wo waw diiné néna wala la né téñu fa ka sey daalé dalay ñetté té sey daal bu ñu ñetté lén lé après man ngéna Yalla tif ki ma ko yoron moy yima la yorolon per yow la ah moy yima la yorolon ci cross ma keur samba keur nga momay jënd ñaar sikki man ma la yorolon ah andil man ci sama condamné andil ci sama condamné bi la koy man la lo go heure bu la fekkon nga dé tag bi ñu don tag fan yé passé bu do fa nekkon direct ci yow kene waxatu yow ci dëj bu lay wax yow jox ma sama 6000 yeen 6000 6000 yi nga amé fa la la kale won do ko rosma keur sama kan fa la lokoy fayé jox ma sama 6000 xiruma fal waaw jox ma sama 6000 waaw xam wéte na